أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ma jug ta bàkk rabbana moom mi ñu indi àddina yebal ci ñun sayyidana muy gën ji doomi Haazimi ma jug ta bàkk rabbana moom mi ñu indi àddina yabal ci ñun sayyidana muy gën ji doomi Haazimi maroy fi xaadimul rasuul ci tagg jëwrinam rasuul bam xëy ko jox mbuutum wusuul jébbal ko yut liiram mi ma soññu tey te soññu waat ñu sax ci jaamu farluwaat ci roy yeneen ba julliwaat salli alayhi sallimi ndax moo di gën gi àddinaan ki yàlla waat ci alxuraan mu ne ci fii kulli zaman salli alayhi sallimi màggal guddib ganeem galaay soññi ku di mbokk ki waay ñu jëf ci ngir nabi di waay salli alayhi sallimi maa tànq naan ci kaasi leer yi Mustafa saa xol di buur may woote ndax fépp a ngi leer ci mbooti gën gi Haazimi ki yàlla kañ ci ay jikkoom jiital ko tey julli ci moom wax ñu ne nan julli ci moom salli alayhi sallimi moo tax ma soññi man Xaadim tey soññi gaay mbokki daam akuk feneen ñu sax ci moom julli ci ngën gi Haazimi julli ci moom du rekk wax jëf ci mbiram moo ci musax kon farlu leen ñu bokk fa jàpp ci ngën gi Haazimi nan jëf ci mawlidun nabi mooy mbég ci laahu mi rabbu imaamuna di sang bi salli alayhi sallimi ku jug ba def ci moom dërëm bur yàlla sooti lay ngërëm tàbbal na it ci am ramam salli alayhi sallimi ku togg ñama ngir mawlidam jébbal ko ñi di aw ñoñam bur yàlla dolli ay ndamam ngir gën gi doomi Haazimi leeram la buur yàlla njëkkal mu jiitu ñépp kon xamal na moo ka jiitu ca azal salli alayhi sallimi allahumma julli ci moom malaaka yépp def ni moom bur yàlla ni nu def ni moom ci kii di bàyyi Haazimi sàkkal ci ko moo denc yow jëf ci guddeem nga feesi yow góor ak jigéen mag baati ndaw jëf leen ci sibti Haazimi lu jëf ji rëy rëy bul ko naw xéewal yam yi juddoo karaw day dotti fay gu mel ni taw cey ngën gi doomi Haazimi moo raw yeneen ya jiitoon di seen imaam te jiitoon ku digra ñaan gale xewoon xus nañ ci bàyyi Haazimi fasoona ma julli ci moom màggal guddeem gi feesi koom ci bernde ak leeral meloom
tax ñun di gën gi muslimin moo mat ci jikko ak melo moo ràng mbër ya ay melo yu deefi naw moo am solo nan julli wax wasallimi ci moom ta sax ci sepp saa guddeeg bëccëg fajar kaza bontay nan ni haa kaza moo raw ci sibti Haasimi li wax ji mooy na ñépp juug màggal guddim gi nax ñu jag ku jëf ci moom dolli ku saak nan sax ci salleek sallimi xam naa ni tagg Mustafa moo gën di wiitar ak safa taraw ko daw marwa ak safa nan wayta dooni muslimi naa xat mu way wi gëstuwaat ñaan yàlla may nu xel mu naat defal nu mat tañ banti tiit taway ci baayi Qaasimi salla wa sallama ala xayri rasuli Mustafa te ñaan ci yàlla mi ala mi fenti gën gi Haasimi salla wa sallama ala xayri rasuli Mustafa te ñaan ci yàlla mi ala mi fenti gën gi Haasimi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin